Jamalahi Evans. nuyu naa ñëpp dafa naa bàyyi mu kenn la ilaha illallah imaamu laay mahdiyo xayrul wara muhammadu la ilaha illallah ak rëy la ilaha illallah jinsoo yaa rasulullah borom jamaana la ilaha illallah sama mbégte tey mii sama groupe bii ni mu mën a bëri din soo yaa rasulullah borom jamaana mu mel ni maa ngi beral ngërëm musbaqan sunu mbokk yi taxaw muy gendarme yi taxaw nii maa ngi leen di jéggalu nag ci ñi ma jéggi xaw ma woon ne dañ may jël moo tax ma continuer biñ ma arrêté teeru ma taxaw ndax man moom dama am habitude damay camoufler dem rek moo tax maa ngi leen di jégalu bu baax su ma respect yëpp maa ngi leen koy jox di ñaan yàlla leen yàlla yëkki te réew mi am jàmm fa tabarakallahu yàlla def ci Sénégal jàmm ko fi nar a andi luy safaanu jàmm ko yàlla na ko fi yàlla jëlee yóbbu te bàyyi ñu ak suñu jàmm ci barke mag bi bu ko defee daara ji école bi université bi boo ma ko tuddee la baax li ma bëggee ñu waxtaane ko nag tey te bëgguma mu set bu seddee ci yéen de ah mooy risaala imaamil mahdi taxuudu al aalamiina min al waxda al imaaniya ila al waxda al insaaniya muy mawduu bu xaw a doy waar xam nga nit ñi ngëm mooy facteur bi ñuy téye nit dem na ci be da ngay doon jullit ma doon jullit bokkuñu tariqa nga am bët boo may xoole ma am bët bu ma lay xoole te baaxul ñu bokk réew bokk lépp bokkuñu parti nga am bët boo may xoole ma am bët bu ma lay xoole baaxul moo tax ma intitulé suma mawdu muy li ma bëgg a wax
mooy yónnent Limaamul Mahdi alayhi salaam nan lay jëlit nit ñi ci bennoo gi ñu bennoo gëm yàlla mu yóbbu leen ci ñu doon benn ñu bokk adduna. gis nga jamono bi yëf yi xew al-awlama shumuliya mondialisation globalisation dafa naa mas naa ko wax ci benn bërëb bu dul Paris xaw ma fan laa ci du lu bees ci ñun jullit ñi du lu bees mais malheureusement pas-pas am fu ma bokk léeg-léeg mu tas ba tax ma insiste ci lii may wax nan la ñuy jógee ci bokk li ñu gëm daje ci bokk li ñu bokk li bokk ndax baat bi gën a yomb dégg moo tax mu ne al imaamul Mahdi alayhi salaam bi risalatihi hadihi yaxuudu al aalam ila al waxda al imaniya allati بدونها لن تقوم للبشرية قائمة للإمام متكتبخ muy ngëm ndax ngëm bu amul dara bu taxaw ndax mooy fondement wu yëpp waaye bu fi jógee su ma yatawajjah bil bashar aw bil bashariyati إلى الوحدة العالمية الكونية تلك الوحدة التي تقوم بالخيم والفضائل الإنسانية التي هدفها التعارف بين الكائنات كما أراد الله سبحانه وتعالى ذلك يقول جل شأنه يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم yàlla nee na yéen nit ñi ci ay entité yu bokk laa leen binde muy kuy góor la kii jigéen la benn wala ñaar ba ñu jógee ci góor ak jigéen mu def ñu shu'ub ak ay xabaa'il peuple boo gis ci biir am na ay askan kon ñeenti entité ko góor jigéen shu'ub yi muy peuple yi ak xabaa'il yi mais nee na diversité boobu say naa koy wax ci bërëb Ngor naan al ixtilaaf aw il xilaaf sunna kawniya maanaam principe universel la muy diversité góor jigéen pël olof manjaago séeréer joolaa mais yàlla nee na maa tey nee na maa tey nee na maa tey def ko mais it la ma ci jublu mooy li taarafu ngeen am ci fu ngeen daje ci wàllu culture pour xamante kon xamante bi farata la ci jullit ñi farata la ci ñi dul jullit ñi farata la ci ñi bokk parti farata la ñi bokkul parti li taarafu bu ko defee nag ndomb boo fi takk defe na yaa gën nit ñi yàlla nee na bu dul ragal ma faalewu ma ko bu dul ragal ma yàlla nee na faalewu ma ko nee na ki gën ci yéen mooy ki ëpp li ma jox li ma moom li moo tax baat bi am solo su nga moo wax ci bala may dem
fii ma toog di wax ci Kayar muy 3 heures moins 8 yéen xam ngeen ne ki daan dox fii ki doon dox fii ñun defe naa est-ce que ñun mas nañu tànn jàngu Kayar waaw maa ngi toog ngele doon xale bu góor doon sportif maa ngi koy fàttali bu dul 77 di 78 boobu ay sàmm sembe la ñu takkoo dañu takku ci biir pour sàngal abdominal bi ñu fixé ko di door a sol mbuba ba pare mu sóoru takk fulaar ba mu dëgër nga solaat mbaxana nag di door a toog pour sikkat parce que boobu sëñ Ibrahima bi ñu may dara ba pare da lay xool bu ngay di fàttaliku ak boobu yëngal nañu Kayar ba bàyyi Modou Mbaye ñoom taxaw teg chaise yi taxaw ci kaw yor mouchoir yi di jaayaloo du ma ko fàtte keroog am na ku ko wax léegi ma ñëw fi ci ndigalu sama sëriñ boobu sama yaakaar boobu sama xarit boobu suma professeur boobu suma maanaam sama lépp